bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. Faatu daal di tam wujjëm wi di Mariama dëmm ba loolu jur coow lu rëy waa koñ bépp tàmbali di xool Mariama mujj na xajatul ci koñ bi benn yoon. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci King Taalif di leen jaajëfal bu baax di wax ñi ngi gis ni ngeen ñuy toppee di gis commentaire yi ak lépp di leen jaajëfal bu baax te di leen wax lépp loo xam ne rek bëgg ngeen ko te mu leen di jariñ incha allah ci loolu lañ fas yéenee dox. dafa amoon benn waay yoo xam ne mi ngi tudd Amadou waaye nag moom mu doon nit ku baax koo xam ne dafa ràññiku lool ci ak mbaax doon koo xam ne ku mën a dimbali waate la. koñ bi mu dëkk daanaka ñépp lay dimbali képp koo xam ne am nga sa jafe-jafe soo ñëwee wax ko ko sax su fekkente ne saafarawu ko day am lu ko naqari lool. ñépp xame ko ak mbaax ak respecté ko ak jox ko cër fi nga xam ne moom mooy ci koñ bi mu dëkk waaye nag mu am soxna soo xam ne mi ngi tudd Faatu moomu doonoon jigéen ju xaw a doy waar lool ba ñu bari sax dañuy wax ne man day kii nga xamante ne moom mooy Amadou mbaax gii mu baax day moom méritoowul am soxna si mu am waaye ki nga xam ne moom mooy Amadou fexe na ba ci ak mbaaxam mu fexe ba mën a ànd ak moom ñu ànd di dund ñoom ñaar ak seen nu njaboot. ñu dem ba yàgg ki nga xam ne moom mooy Amadou gis na ne Faatu mii daal ku doy waar la te xam naa ne bu ko bàyyee ci nii wutul beneen soxna boo xam ne dafiy nekk ak dundam dara dootul neex ba tax na bépp xaritam boo xam ne am na ko rek su waxtaanee ak moom da koy xamal ne ko moom daal li nga xam ne moom mooy mbir mi comme lii lépp yaa ngi koy dund te am ngeenu njaboot mënoo koo bàyyi da ngay jéem a wut beneen soxna bu baax nga indi ko ci kër gi. te boo ko indee ci kër gi nag ku ci nekk la àqam laaj na nga fexe di ko jox ndax bari na jigéen ñoo xam ne am na nu ñuy mel su fekkente ne wuutal nga leen keneen buñ gisee kooko di dox su leen yàlla nammee dimbali fiiraange wala leneen duggul ci ñoom danañ daal di soppaliku di jéem a topp di jéem a góorgóorlu lépp loo xam ne daawuñ ko nangoo def rek ñu koy def ba tax na kii nga xamante ne moom mooy Amadou daal di jël décision ne day takk ñaareel waaye it gis na jigéen joo xamante ne ju baax la lool waaye tamit ju rafet la te it nekkul mag lool mu waxtaan ak moom bañ d'accord ci mu takk ko waaye nag mu daal di koy takk indi ko fi nga xam ne moom mooy ci kër gi nag dafa xawoon a yaatu waaye nag kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ku ci ne dalaa jox sa appartement bopp nga nekk fa waaye moom ci góor gu baax gi mu doon ak sàmmonte ak seen àq ba tax na kenn ku ci nekk la sa àq laaj lépp mu koy def teyit di leen jéem a jubóole saa yu nekk ngir ñuy ànd doon benn bañ a xàjjaloo bañ a noonoo. kii di Faatu nag mi nga xamee ne Amadou takk na kii di Mariama daal di koy indi ci kër gi tàmbali woon na di jéem a góorgóorlu ngir ànd ak moom waaye nag dafa dem ba yàgg xolu fiiraange dugg ko ndax gis na ne lu bare bari loo xam ne daawu ko nangoo def kii nga xam ne moom mooy wujjëm bi di Faatu mi ngi koy defal borom këram waaye mënutoon a supporter loolu moom daal di ko gis ci biir kër gi daal moom loolu la mënul woon a supporter ba tax na mu daal di tàmbali di génne yeneen tànk yoo xamante ne yu gën a doy waar la yi mu nekke woon ci kër gi léeg-léeg sax Amadou day wàcc daal di koy nuyu waaye du ko nangoo fay waaye nag dafa doonoon jigéen joo xam ne dafa doyoon waar lool am ay xaritu jéegam ci koñ bi nga xam ne ñoom daanaka sunu dajaloo lu leen neex la ñuy wax li ñu nekke woon ak seen jëkkër yi ak lépp mu doon jëf ju ñaaw daanaka saa yu nekk dañuy toog kenn ku ci nekk di xelal sa morom ci sa borom kër waaye daanaka lu ci bari ñoom ñëpp kenn du wax sa morom li nga xam ne daanaka mooy la gën. benn bis ñoom daje nañ toog di waxtaan kii nga xamante ne moom mooy Faatu daal leen di xamal ne leen kii de moom ndax ñoom ñooñu mu xaritool ñoom ñëpp ku ci nekk li nga gëm moom mooy di mystique ak di liggéey sa borom kër ba xelam du jëm feneen
képp koo xam ne sa borom kër takk na keneen nga fexe ko dëddaleeg moom wala nga def ko wala nga wax ko loo xam ne dina tax mu daal di fay jug. ba loolu waral ñoom ñu daal di koy conseillé ne ko kii de bis boo jugul ci moom dina nangu sa place te attan naa dem sax ba génnee la kër gi. ñu conseillé ko ne ko baye boo nag nga jug ci ndax kii fan yi ni ma ko gisee muy Amadou dafa mel ne moom dafa jeng. ba loolu waral na ñu daal di koy xalaatal xalaat yu ñaaw ak pexe yoo xam ne noonu la daal di war a teg. benn bis ki nga xam ne moom mooy Faatu tëdd na ba guddi mu daal di tàmbalee yuuxu waa kër gi yépp daal di yeewu am ñu demoon nekkoon ci koñ bi daal di daw daal di ñëw daal di laajte lan moo xew ci biir kër gi. mu daal di wax ne dafa daal di tëdd gis kii nga xam ne moom mooy Mariama mu daal di ñëw ci néegam fees dell néeg bi xulli koy bët ne ko yow day bala maa am jàmm dinaa la lekk. ñu def ay caaxaan mu def dëggal sa ëllëg sa mu defaat lu mel noonu ñépp nag tàmbalee am xel ñaar ci ki nga xam ne moom mooy Mariama. waaye borom kër bi musta nangu loolu ndax xam na soxnaam ak fi mu ko jëlee ak ci famille bi mu bokk ak baax gi ñu baax. waaye Faatu dëggal ci loolu rek ba tax na xibaar bi daal di siiw ci koñ bi ñépp tàmbalee waxtaanee ki nga xam ne moom mooy Mariama. mu doonoon lu metti lool ci ki nga xam ne moom mooy Mariama waaye dem na ba loolu fees ci xolam lool mu toog di ko muñ nangootu la génn nangootu la dem fenn daanaka su génnee su demee marché daal di ñëw léeg-léeg sax su dee dem marché nga ku mu taseel da nga koy daw waaye mu daal di ne comme man sama jëmm la rek amul solo daal di góorgóorlu daal di muñ waaye mu dem ay at ba nga xam ne am na fa ñaari doom yoo xamante ne am na ko ci digganteem ak Amadou waaye ñoom bi ñu tàmbalee màgg dañoo dem ba fu ñu génn dañ leen di wax naan leen doomi dëmm bi seen yaay ab dëmm la nga xam ne xale yi li ñu doon ndaw mujj nañ daanaka nangootunoo jàngi ndax bu ñu demee ci école ba xale yi dañ leen koy wax bu ñu nekkee fi nga xam ne moom mooy ci koñ bi seeni moroom yi xale dañ leen koy wax jéeg jépp tàmbali ñoom ñëpp nga xam ne dañuy daw kii nga xam ne moom mooy Mariama dem nag ba nga xam ne daa di xamal Amadou ne ko man day bu doonoon sama jëmmu rek moom du am benn jafe-jafe waaye dem nañ ba amul njaboot fu ñu génn ñu leen koy wax loolu day man mënatuma koo supporter. ba loolu waral na ki nga xam ne moom mooy Amadou daal di jël kii di soxnaam Mariama yóbbu ko ci beneen koñ boo xamante ne amoon na fa kër nga xam ne beneen dëkk la mu daal di fay nekk. kii di Amadou daal di wax ki nga xam ne moom mooy Faatu ne ko na nga xam ne day tàngal nga sama xol bi lool ba fa xol bu tàng di yam waaye nag kii nga xam ne moom mooy Mariama bi muy dem neewoon na ko sama digganteeg ne yàlla day sama diggante ak ki nga xam ne moom mooy Faatu ak lim ma tuumal su fekkee maa ko tooñ yàlla nag ma alag su fekkente ne it moom moo ma tooñ ak lim ma waxal lépp yàlla nag ko wan fii nii ñépp teg ci seen bët. waaye nag nit suñ ko tooñee te mu néew doole ñaan googu su ko ñaanee néew na lu ko sunu borom di delloo. waaye yàlla mi dara tëwul daal di tombe benn bis am xale boo xam ne dafa dem ca kër ga ki nga xam ne moom mooy Faatu daal di koy jox mu daal di lekk bi mu ñibbee nag biir bi di metti gu jéggi dayoo. biñ ko laajee lii fu mu la dale mu xamal leen ne leen dama demoon fee di kër ñoom Faatu waaye moo ma joxoon lekk. ñëpp daal ne loolu de wóorut moom waaye nag ñu daal di bàyyi noonu mu daal di sedd. ki nga xam ne mooy borom këram beneen yoon mu daal di invité ay gan ca këram nga xam ne ñu bari ñu newoon ci koñ bi bokk nañ ci moom mii nga xam ne moom mooy Faatu daal di invité waale ay xaritam yu jigéen ñu daal di ñëw. bi mu toggee añ bi ba noppi bi ñu demee même lu demee noonu daal di leen dal képp koo xam ne lekkoon nga ci ñam wi dafa doon lu tombe rek ndaxte day léeg-léeg sax ay nit danañ dem fenn wala xew woo xam ne dañ fay lekk dara ñoom ñëpp loolu dal leen fekk dafa am lu dem ca togg ga loo xam ne waru ca woon a ànd waaye mu tombe bi ñëpp ñibbee nag ku ci nekk daanaka boo woo sa morom téléphone nga ne ko man kay li ma dal fële
ñoom ñëpp nag ñu ci bari ñi nga xam ne yëgoon nañ ko ak xale boobu ñu daal di ne moom day demoon na fa ki nga xam ne moom mooy faatu daal di koy jox lekk biiram bi di metti ñu daal di ne kii day ay mbiram war nañ koo daal di seetaan. ñu bari ne mbaa du loolu moo taxoon muy njëkkante ki nga xam ne moom mooy wujjam bi bëgg lépp loo xamante ne dal na nit ci kër gi mu jiiñ ko moo tax mu ñëw fi mu daal di koy jiiñ dëmm. koñ bi yépp nag tàmbali di ko daw ba loolu waral mu daal di koy jàpp lool ba nga xam ne dafa tàmbali daal di jeex booleeg feebar boo xamante ne dal na ko ba ñaari tànkam yi daanaka dox mënatu ko daf cee daal di paralysé nga xam ne mbir yi da koo jàpp ba daanaka nangootuta lekk lu bari wala mu naan lu bari. benn bis la tëdd gént ñu xamal ko ne ko dafa am koo tooñoon te nag soo ko baaluwut li lay dal lii moo ci gën a sedd waaye bi mu yewoo mu xalaat ne kenn rek moom la tuumaaloon mbir mu nu mel mun ko tuumaal mu mel nii ak li ko dal lépp mu xam ne ki nga xam ne mooy àqi Mariama moo ko tàmbalee dal mu wax borom kër bi ngir Mariama ñëw fi wala mu yóbbu ko fa mu daal di jéggulu daal di nettali borom këram mbir mi borom këram xamal ko ne ko duma la yóbbu fii nga xam ne fi nga ko waxe woon te tuumaal ko fi laa koy indi nga woo ñëpp ba nga teggi tuuma jooju waaye duma la fa yóbbu. ñu daal di koy indi mu toog ñu woo ñëpp mu xamal leen ne leen ki nga xam ne day moom mooy Mariama maa ngi koy jéggulu bis ni ki tey ndax lépp loo xamante ne waxaloon naa ko day dama ko sosoon waaye defu ko benn yoon te yàq naa addunaam tey gis naa ne sama adduna mi ngi ci tàmbali woon di yàqu te xam naa ne bis bu ma faatu woon li ma nar a dal mooy raw du sedd benn yoon ma ne gàcce gu gudd nag gu gàtt moo ko gën maa ngi koy jéggulu fii bis ni tey ñépp xam ne li ma ko doon waxal dama koo tuumaaloon. mbir ma nag daal di leer naññi kon leçon bi liñ ci war a mën a jànge mooy bari na ñoo xam ne ñi ngi leen di tuumaal yu mel nii ay nit rek ñoom ñoo leen koy tuumaal bari na ñoo xam ne yàlla dénkul ci seen xol bi ñu mën a supporter góor gu am beneen jigéen teyit nañ xam ne képp ku yàq derus gor yàq nit àddunaam dana yàq sa àllaaxira te lépp loo wax nit wala nga def ko wala muy tuuma lu mu yàgg-yàgg na nga xam ne sunu borom dina la ko wan fii bala ngaa faatu. kon nag nañ moytu di tuumaal nit ak dégg ñu naan diw nangam la rek nga ànd ca di ca bàkkaaru di teg sa bopp bàkkaar boo xam ne doo xam foo koy yebbee. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fox dox ba nax baa ñépp dégg na ma.